waaye dar bi jublu xibla ba noppi nag vitesse bi nga xam ne bato baa ngi koy daw dar bi di daw vitesse bu toll noonu ànd ak moom. bi sëriñ bi jullee ba sëlmal daal di lem sijaada bi yéegaat xaal bi mu yéegee woon bi mu wàccee woon ci ndox mi ci xaal boobu la yéegaatee ci bato bi continuer liggéey bi nga xam ne moom lay dem ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu mooy xissa bi nga xam ne moom lañu jëlee ci téere bi ñuy wax Rihlatu Cheikhul Khadim te naar bu ñuy wax Ahmad Ibn Hazan bokk ci waa Daymaan yi moo ko bind. sëriñ bi nag ca Mayumba diirut ñaari at yam fay nekk natt bu nekk ñëw na ci kawam waaye lépp rek sëriñ bi ànd ak muñ ànd ak liggéey gi nga xam ne moo koy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xew-xew boobu doxoon diggante sëriñ bi ak Samba Lawbe ci wiir ba sëriñ bi xettali ko ànd ak moom ci sijaada bi ba ñëw ci tefesu géej gi xew-xew boobu ci la sëriñ bi wéyee bay jii faman yulqini fil bahri rawman li xurbati fali min ilahi rawdu fil kulli allani mu ne dañu may sànni ci géej gi ngir sànk ma waaye fépp fu ma mën a nekk sunu borom dana ma tàggatal lu nekk ci mbir mu nekk. ba tey ci tefesu géej googu ci la sëriñ bi taxaw di wax ak géej gi nga xam ne mooy géejug Mayumba di waxanteeg moom naan yashab bi kaw nii habda man yaxdiru sanba wa kaw nii xadimal Moustapha Bahra Mayumba mu ne ko na nga seere ne man jaamukatu yàlla buy jéggale bàkkaari laa waaye na nga seere ne man tamit jaam buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Moustapha yow géejug Mayumba ak bayit ya ca topp yëpp noonu nag la sëriñ bi nekkee ci bërëb boobu nga xam ne mooy Mayumba ci diir boobu natt bu nekk ñu takk ko bi ñu jéemee ba sonn pexe mën nañu takk sëriñ bi mënuñ ci moom dara commandant bi nekkoon Mayumba dafa yónnee ci kilifaam xamal ko ne ko ki nga ni booleel day jéem nañ ci moom ba sonn waaye dafa mel ni daal kii du nit pexe mu ne def nañ ko xamuñu nag ban xeetu nit la ba tax mënuñu ko dara léegi nag ñun amatuñu pexe léegi bàyyee nañ la mbiram nga lijjanti ko kilifa ak commandant boobu dafa mujjee woolu labbe bi nekkoon ci dëkk bi nga xam ne moo ëpp xam-xam ci labbe yi labbe bu am xam-xam la woon xam wàllu diine yépp labbe boobu nag la woolu dal di koy nettali mbirum sëriñ bi ak pexe yi ñu def ci moom yépp mënuñ ci dara ngir labbe bi jéem ci pexe noonu nag labbe bi ànd ak commandant bi ñu ñëw ci sëriñ bi ñu ñëwee ba nar a jox sëriñ bi loxo sëriñ bi dafa gàntal daal di laaj ki koy lappatoo mu ne ko waxal ma ne armée France bi lan lañ namm ci man bi ñu waxee loolu waa ji commandant bi daal di koy tontu ne ko sëriñ bi maanaam dañoo indi labbe bi ngir mu ñëw nattu la xool la bi mu waxee loolu sëriñ bi ne ko bisimilah noonu nag labbe bi daal di dàq nit ña fa nekkoon ñëpp ñu daal di dem moom kese mu des so am na fa ak sëriñ bi ñaari waxtu di xool mbirum sëriñ bi bi mu noppee ne leen kii ma gis dafa jeex takk ci boromam leeram ak leeri boromam dañoo jaxasoo lenn rek mooy tax ngeen mayal ko dara mooy faw ngeen may loo ko yàlla faw mu may boromam mooy yàlla ngir ngeen mën ci moom dara te nag benn pexe képp laa gis ngir ngeen mën koo mayloo yàlla mooy da ngeen xool jigéen ju taaru jonge lool ngeen fexe ba boole ko moom bu moyee yàlla ci ndaw soosu rek su boobaa ne leen leer ne li ngeen bëgg ci moom da ngeen ko am noonu nag ñu daal di xool soxna soo xam ne loolu mooy métier taaru na lool waaye lii ñuy sàkku ci jigéen ji nga xam ne moom la ñu bëgg a booleeg sëriñ bi gis nañ ko ci ndaw soosu ci noonu nag ñu daal di koy dugal ci néeg bi sëriñ bi nekk daal di tëj néeg bi bàyyi leen ñoom ñaar ci biir néeg bi daal di dem waaye sëriñ bi mu siggee ba yem ci ndaw si daf ko wuccax xalima gi ndaw si daal di soppaliku nekk ab mbottu sëriñ bi jël lekkeet gi nekkoon ci néeg bi daal di koy këpp ndaw si continuer liggéey bi muy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab diir soldaar yi daal di duggaat ci néeg bi ñu ñëwee fekkuñ fa kenn ñu laaj sëriñ bi ne ko ana ki fi nekkoon sëriñ bi tontuwu leen waaye biñ demee ba sonal sëriñ bi ne leen li fi nekk ci boromu ruu luy dund de lii rek laa fi gis muy mbott mi waaye bi mu waxee lii rek laa fi gis daal di dippar ni këll bi daal di joxoñ mbott mi ci la ndaw si nekkaat yi nit daal di jug taxaw ñu laajee ndaw si ne ko waaw yow ana ci loo nekkoon mu ne leen man de bi ngeen ma fi dugalee laa gëj a xam ci sama bopp dara dama mel ni kuy nelaw bay door a yeewu loolu nag di lenn ci li feeñoon ci bërëb boobu nga xam ne mooy Mayumba waaye ànd ak loolu yëpp nag teewul tubaab yi ñoom ña ngay wéy di natt sëriñ bi lépp loo xalaat rek ñoo koy wéy di def sëriñ bi taayewuñu benn yoon seen pexe yëpp def nañ ko boole nañ ko gaynde gu ñu xiifal boole ko ay nit gaynde gi xéwloo nit yooyu ndax jàmbaare gu gaynde gi jàmbaare ak it raglu gu mu raglu ba kenn ñemewu ko waaye sëriñ bi gaynde gi dafa nooy ci moom ba mel ni ab taalibeem xalaat boo xalaat rek def nañ ko sëriñ bi ngir natt ko waaye mënuñ ci moom dara sëriñ bi moo ngi nettali ne Mayumba googu am na benn waxambaane bu ko fa fekk boo xam ne bu kàccoore la moo ngi yor ak jaasi ñëw ba ci bopp sëriñ bi di wundeel jaasi gi bëgg ko bocc sëriñ bi naan ko yow la diw jaa ci turu sëriñ bi naan ko moytu ma ndax man kat sama maam moo daan rey waliw yi te damaa ñëw ngir faat si la bi mu waxee loolu sëriñ bi nee na ma joxoon ko sama xalima gi ne ko doo sa maam mi daan rey waliw yi te it man duma waliw yi sa maam daan rey
nee na bi ma ko joxe ngee xalima gi gëdd ko dafa daal di daw mel ni ak kënu laa ko joxoñ ca Mayumba googu sëriñ bi war na fa ak koor ba mu jeex ca korite ga sëriñ bi daal di wàccaayu kuy korite maanaam kuy dundal sunna daal di sangu waaj dog kooram sol yéreem ñëw ca pénc ma ngir julli korite ngir dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye foofu ca pénc ma sëriñ bi xool na gisul kenn ca noonu sëriñ bi daal di waaj ngir kabbaar ngir julli waaye nee na bi ma demee bay waaj a kabbar ci la ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ay waxambaane lañ ñoo taxaw ci sama wet su ma kabbaree wax allahu akbar ñu di ma ree su ma sujjootee ñu di ma ree su ma rukkooxee ñu di ma ree noonu la ñu àndeek sëriñ bi di ko ree ba ni sëriñ bi jullee ba sëlma waaye nee na bi mu sëlmalee dafa daal di xutba daal di diyaaleeg boromam ci suuf ne ko yow suñu borom woor naa sa koor gi ni ma ko digalee ba mu jeex maa ngi nii bëgg a génn muyum koor te aw ma ko te su ma ko amoon itam du ma am ku ma ko jox ci la jëlee aaya alxuraan bi daal di jël araf yi woy ko def ko muurum koor te aaya bi mooy bismillahi rahmani rahim qad aflaha man tasakka sadaqa allahu alazim sëriñ bi nag tukki boobu ñu ko yóbbu woon am na fa lu toll juróom-ñetti at yu manqué tuuti njaboot ga mu bàyyi woon ginnaaw diiru tukki bi ña nga jaaxle lool ànd ak xol bu naqari waaye teewul lépp ñoo ngi ànd ak ndigal yeneen sëriñ bi digaloon ñu nekk ci loolu wéy ca ñuy jàngale ña ngay jàngale ña nekk ci wàllu yar gi itam ña ngay yar ña nga xam ne ñooy jàngale xam-xam itam ña ngay jàngale xam-xam sëriñ bi nag lu jiitu muy départ di jógee foofu nga xam ne mooy dëkk boobu di Jolof ma nga dénkoon njaboot gi ki nga xam ne mooy borom daaru di rakkam di Maam Cerno moom la dénkoon njaboot gi lu jiitu muy dem digal ko mu sanc dëkk ci dëkk yi nga xam ne ñoo wër Tuubaa muy dëkk yi sëriñ bi sancoon wax nañ ne sëriñ bi jamono yi muy nekk Ndar bind na bataaxal borom daaru dénk ko njaboot gi ba noppi sant ko ne ko na nekk dëkk boobu nga xam ne moom mooy Mbàkke Baari dafa toog lu mën a àggale nawet bi ba nawet bi jeex mu dem sanc ci dëkk yi nga xam ne moom la sëriñ bi sancoon ci Bawol waaye sëriñ bi jamono yooyu nga xam ne moo ngi waaj ngir dem boobu moo ngi nekk ci mujjug nawet gi ci atum jay sasin muy 1313 borom daaru nag bi mu toggee ci dëkk boobu nga xam ne mooy Jolof ca Mbàkke Baari daal di fay toog àggalee fa lu mën a àggalee nawet bi wax nañ na sax nawet boobu ceddo yi dañoo yebal ay nit ñu ñëw ruur seen tool yi noonu la borom daaru tuxoo dem sanc fa nga xam ne mooy Mbàkke Bawol Mbàkke Bawol googu nekk nañ fa ab diir di liggéey ndénkaan yi leen sëñ bi dénkoon itam ñu nekk ca ndénkaan yooyu murid yëpp takkatoo topp ci ginnaaw borom daaru di liggéey bu rafet borom daaru yor njabootu sëriñ bi yoreen wu rafet diir boobu ñuy nekk Mbàkke Bawol nag dégg nañ fa benn xibaar bu yéeme muy benn rumeur boo xam ne dañoo wax ne sëriñ bi faatu na ba xel yëpp jaxasoo ñëpp jana xew kenn xamatul foo jëm murid yëpp jaaxle jamono boobu liggéey bi taxaw na ab diir kenn defatul dara waaye ci ab diir rek la ñu am information bu wér ne sëriñ bi moo ngi ci jàmm dara jotu ko noonu sëriñ Mandumbe taxaw gu am solo ci soññ ñi nga xam ne mooy murid yi ngir ñu topp ci ginnaaw borom daaru mu soññ leen ngir ñu ànd ak liggéey bi nga xam ne moom leen sëriñ bi bàyyi woon ñu sàmm ko dara bañ ca yàqu sëriñ Mandumbe taxaw ci di leen soññ di dajale murit yi ba ñëpp dajaloowaat taxawaat ci ginnaaw borom daaru te moom sëriñ Mandumbe moomu moo jiite woon li mu leen doon soññ moom ma ca jiitu woon ba dajalewaat murit yi ba lépp jaaraat yoon ñëpp toppaat ci ginnaaw Maam Cerno borom daaru moom sëriñ Mandumbe noonu la doxalee ci jamono boobu ba liggéey bépp continué waat di dox lépp jaar yoon Mbàkke Bawol googu borom daaru am na fa lu tolloog at waaye natt bu métti ñëw dal seen kaw muy benn tawat goo xam ne dafa ñëw dal ci kaw murit yi ak njaboot gi muy feebar boo xam ne daanaka xaw na jeexal lenn ci murit yi ba kenn ci doomu sëriñ bi ci la noppaloo muy sëriñ Mouhamadou Yadaali ak juróom-ñaar ci taalibe murit yi foofu la ñu noppaloo ci Mbàkke Bawol googu noonu la borom daaru tuxoo daal di dem ci dëkk boo xam ne moo ngi nekk ci diggante Yanka ak Mbàkke Dimb daal di fay sanc ak njaboot gi daal di fay nekk ci atum 1319 ku ñu wax Abdoulaye Ndour daal dinay ñëw ci borom daaru andi benn bataaxal bu jógee ci sëriñ bi di ko wax ci bataaxal bi ngir mu sanc daaru Marnaan noonu la borom daaru sancee fi nga xam ne moom mooy daaru Marnaan sanc ab dëkk tuddee ko daaru Marnaan daal di fay nekk ak njaboot gi daaru Marnaan boobu fa la borom daaru nekk ba ni sëriñ bi ñibbisee ma fekk ko fa borom daaru it taxawaay bu rafet ci sëriñ bi ak njabootam ndax diirub sëriñ bi fàddoo woon ko ginnaaw dem ca tukki boobu borom daaru saxalal na sëriñ bi ab kaamil boo xam ne bis bu set dañ koy jàng muy kaamil alxuraan ak junney salaatu mu najjinaa boo xam ne dañ koy def ngir ñaanal sëriñ bi mu ñibbisi ci jàmm wax nañ ne kaamil boobu sax ba fi sëriñ bi nekk daan nañ ko jàng waaye junney salaatu mu najjinaa boobu borom daaru moo ko saxalal sëriñ bi ngir xër gu ma xër ci moom ak bëgg gu mu bëgg sëriñ bi dellusiwaat ci dëkk bi ci jàmm ak salaam jamono yooyu itam ku nekk ci magi murit yaa ngi def pexe ngir sëriñ bi ñibbisiwaat ci jàmm
jamono yooyu sëriñ Mbàkke Buso moo ngi def pexe bu nekk ngir sëriñ bi dellusiwaat ci jàmm ba noonu la sëriñ Mbàkke Buso tuxoo daal di dem ci dëkk bu ñuy wax Sërif di def pexe bu nekk ngir sëriñ bi ñibbisi. sëriñ Mbàkke Buso daal di bind bataaxal Cheikh Sidiya te Cheikh Sidiya boobu kilifa gu mag la woon mu bind ko leetar xamal ko ni ko sëriñ bi dañ ko jëlee fii nga xam ne mooy Jolof yóbbu ko damay dem fukki nit rek la àndal ba mu demee yóbbu nañ ko Ndar ab diir ginnaaw bi dañu dégg ñu ne yóbbu nañ ko feneen yóbbu nañ ko Ndakaaru ginnaaw bi dañu dégg ñu ne yóbbu nañ ko feneen sànq nañ ko te xamuñu fan lañ ko yóbbu. may ñaan nag nga bind bataaxal ki nga xam ne mooy kilifa gouverneur yi ngir ñu bàyyi sëriñ bi ndax sëriñ bi kat deful dara dañ koo tuumaal. noonu Cheikh Sidiya daal di bind bataaxal jox ko ki nga xam ne mooy gouverneur ne ko Cheikh Amadou Bamba moomu nga jàpp kat na nga ko bàyyi ndax ci sama yoon la nekk ndax suufi yi la ñoo bokk yoon bu ñuy jaar te itamit nit ku baax la te li ngeen njort ci moom nekkul ci moom na ngeen ko bàyyi bu jaree sax ngeen andi ko ci man wala ngeen delloo ko ci njabootam. noonu gouverneur bi daal di gàntal Cheikh Sidiya pexe yooyu Serigne Mbacke Bousso def na ko ak yeneen pexe yoo xam ne itam nettaliwuñ ko. ci noonu magi murit yëpp tasaaroo ku ne di def pexe ngir Serigne bi ñibbisiwaat ci jàmm. noonu Serigne Dame Abdourahmane Lo moom ma nga nekkoon ca Ndaam ca dëkk ba ko Serigne bi bàyyi woon waaye nekkin wu rafet la fa nekkee woon ndax la ko Serigne bi santoon muy alxuraan taxaw na ca tem mu def ca lam man ci jàppale Serigne bi ci njaboot gi ndax boobu njabootu Serigne bi yëpp ci loxoom la ñu nekkoon daan fa jàngee moom Serigne Dame njàngi mu sell wu rafet. lu ëpp ci murit yi tamit seeni doom di xëpp ci kawam nekk mbooloo mu takk mu yor leen di leen jàngal moom Serigne Dame Abdourahmane Lo noonu la nekkee woon ci bërëb boobu nga xam ne mooy Ndaam ci bi Serigne bi fàddoo ngir taxawal li nga xam ne mooy alxuraan ji ba dara bañ a faat ginnaaw Serigne bi boole ko ay ñaan yoo xam ne da koy def ngir ñaanal Serigne bi mu dellu siwaat ci jàmm ak salaam. naka noonu Serigne Omar Bousso bu Serigne Mbusoobe moom itam dem ca dëkk bu ñuy wax Mbusoobe ca penku Ndaam noonu mag ña tasaaroo ku nekk di wut pexe boo def ngir Serigne bi ñibbisiwaat ci jàmm loolu waraloon dëkk boobu nga xam ne mooy Touba dal di nekk dëkk bu wéer nga xam ne kenn nekkatu fa benn jëmm moo fa daan ñëw ci murit yi daan fa nettoyé di ko bale kër ga di ko yeesalaat nga xam ne kër gi dafa mel ni lu gent lu ñu gàddaay kenn nekkatu fa woon ndax boobu murit yi ku ne yaa ngi wut pexe boo def ngir Serigne bi ñibbisiwaat ci jàmm. maam Thierno itam ma nga ca dëkk boobu di Daaru Marnaan nekk fa ak njabootu Serigne bi noonu la xew-xew boobu amee woon ci jamono boobu. jamono yooyu Cheikh Ibrahima Fall moom ma nga nekk ca Ndar di dox ay jéego yu métti ngir ñu bàyyi Serigne bi jamono yooyu Cheikh Ibrahima mu ngi jaabante ci diggante tubaab yi ak gouverneur yi ak ñi nga xam ne ñooy commandant yi ku nekk mu waxtaan ak yow bind bataaxal ngir ñu bàyyi Serigne bi mu ñibbisi ci jàmm. jamono yooyu Cheikh Ibrahima moom noppaluwul benn yoon xelam ak xolam yépp moo ngi ci Serigne bi ci ñi nga xam ne ñoo ko yóbbu woon muy dem ci ñoom ngir ñu bàyyi Serigne bi mu mën a ñibbisiwaat ci jàmm. waaye Ndar googu Cheikh Ibrahima sonn na fa lool ndax mbooloo mu bëri ñoo ko topp ñu bëri nekk ay macc soog jeex tàkk ci Serigne bi ba gisatuñu dara te Ndar googu boobu civilisation bu am solo moo fa nekkoon ci ñi nga xam ne ñooy doomi Ndar ya ndax lu ñu xam mooy kuy sol yére yu set di civilisé di dox doxinu tubaab te boobu Cheikh Ibrahima dafa jeex tàkk ci Serigne bi ba talu la dox wenn doxin wu dul doxinu taalibe taxoon na itam ñu bëri ci dëkk ba daan ko xeex sonaloon ko lool waaye Cheikh Ibrahima moom jéegoom yëpp mooy suuxat yoonu Serigne bi ak itamit di dimbale ñi nga xam ne ñooy néew gi doole ni ko Serigne bi daan defee moom Cheikh Ibrahima wax nañ ne joxe gi Serigne bi daan joxe ku ñëw mu faj sa aajo ñi Serigne bi daan jox bi Serigne bi demee ci géej gi moom Cheikh Ibrahima moo leen daan jox di dajale ci ñaqam lu mu am joxe ko ngir jëmmi Serigne bi boole ci di xar tànku tubayam ngir tubaab yi bàyyi Serigne bi mu ñibbisiwaat ci jàmm. wax nañ ne Cheikh Ibrahima coono yooyu mu daan daj ca Ndar ak it dajale googu mu daan dajale murit yi ak liggéey boobu mu doon liggéeyal Serigne bi ci bërëb boobu nga xam ne mooy Ndar ak intervention yooyu mu doon def digganteem ak tubaab yi ci la gouvernement France xamee ne nag Serigne bi deful dara li ñu koy waxal yëpp ay tuuma la ak ay rambaaj ak ay jaxase ci noonu la gouvernement France sukkandiku ci loolu ba lijjante mbirum Serigne bi ba ginnaaw bi nag ci la ñu bàyyi Serigne bi mu ñibbisi ci atum 1320 ci réew mi nga xam ne mooy Sénégal. Serigne Modou Lo Dagana itam moom itam def na ay pexeem ba dem fekk ji Serigne bi ci bërëb boobu nga xam ne mooy Mayomba fa mu nekkoon seeti ji ko te bërëb boobu Serigne Modou Lo Dagana mooy murit ci magi murit yi mooy ku fa njëkk a dem seeti ji Serigne bi ba mu fa demee bay wàññeeku ci la ko Serigne bi waxee na ko boo demee nang ma andil ki nga xam ne mooy sama rakk di maam Cheikh Anta borom gaawaan noonu la maam Cheikh Anta borom gaawaan tamit ànd ak Serigne Modou Lo Dagana dem ca dëkk boobu nga xam ne mooy Mayomba ca Gabon fekk fa Serigne bi kon ñoom ñaar ñëpp fekk nañ Serigne bi foofu ca Gabon ca Mayomba. taxawaay boobu la magi murit yi amoon ci bi Serigne bi demee ba ni mu jubisee mu mel ni seen taxawaay ak seen pas-pas dafa gënoon a dolleeku waaye dara wàññeeku ci
ba ni sëriñ bi ñibbisee ci dëkk bi. sëriñ bi nag moo ngi ñibbisi Sénégal ci atum kasasin samedi ñaar fukki fan ci weeru Chaban